liggéey ci entreprise bi ñu recruter ko muy liggéey def fay at il va falloir que chef d'entreprise bi ko recruter mu jéem a def ci xelam ne kii muy utiliser actuellement ni di ko liggéeyloo di ko fay ñaanul yàlla doon un éternel employé kii liggéey société bi kooku ñaanul yàlla nekk un éternel employé kon moom li muy liggéey yëpp yéene mooy donte mu ngi liggéey di jéem a doxloo boîte bi mais yéeneem dëggantaan moom tamit mu dem ba amal boppam mais ñun le plus souvent kooku bu ñu koy xool lan lañ koy jiiñ que ni kii maanaam ab traître la te déedéet réalité àddina la même doom ji nga xam ne bàyyi moo ko jur dëkkal ko ci këram di ko jox mu lekk mu naan et tout yaayam itamit pareillement mais même doom jooju sax ñaanul yàlla nekk éternellement sous le toit de son père doom jooju ñaanu ko di moom itamit bu sañoon ni baayam def ba am kër dëkkal fa njabootam moom itam mu def ko ba am kër dëkkal fa njabootam mais ñun ay réalité yi nga xam ne dañu koy bañ léeg-léeg bu ñu ko defee sax nga ne nit ki dafa yëg succès dafa bàyyi papaam ak yaayam fële et tout ça dem beddeeku